لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في برايا الصمد. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في برايا الصمد. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في برايا الصمد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli mbokki taalibe bi ñu ngi am mbégte mu rëy ak bànneex ñëw fii ngir waxtaan tuuti ci jëmm ji tedd mooy Cheikh Mahamadul Fadal di jëmm joo xam ni yàlla da koo baaxee lépp lu dig mat, lépp lu dig baax, lépp lu dig ngëneel suñu borom daf koo defal. tàmbalee ko ci bis bi mu ko tànnal muy rajab. weeru rajab di weer wu am solo ci islam ndax dafa bokk ci asxurul xurum ba noppi beru, moo tax ñu naan ko rajabul fard. dañoo wax ni wàllu yi ñu judd ci weer rajab dañoo am maqaama ba bu ñu dem xadara ba dañ leen di ber ngir seen dara ju kawe. sëñ Fall nag bokk ci weer yi ba noppi dem ba ci bis bi nga xam ni ci la suñu borom woon sallallahu alayhi wa sallam mu fekk ci kaw mu jox ko julli muy kasu rajabin. sëñ Fallu feeñ ci bis boobu na ko daan waxe julli dañuy cëpp mën cëpp, kon noonu la demee. kon dafa gën a gi gën a day bis bu am solo ci islam fort. yàlla dogal itam mu tabax juma ba noppi jiite ko nga xam ne imaamatu dara gënu koo kawe ci islam. mu nekk imaam nekk itam ci tarixa bi xalifa di lu kawe koo xam ne sëñ Tuubaa tànn nga wutu ko saayir wutu ko baatin mat ko sëkk. kon ñaari mat yëpp dafa nekk ci ñoom, doon imaam doon murid saadix. jaayib njuréelam jënd ko taalibe futti ko liggéeyal sëñ Tuubaa ni ko taalibe yëpp liggéeyal, bind kaamil bay dem xumaag dem gànnaar def ni ñëpp def mu def kon taalibe def. kon lu taalibe defal sëñ Tuubaa defal na ko ba nag sëñ Tuubaa jur ko moo ko Cheikh Mahamadul Moustapha nga xam ne ñoom sëñ Fall bi dana sëñ Tuubaa lu mat ñeent fukki kaamil. loolu rek doyoon na. wëlbatiku itam dëkk bi mu yàkkali ko ba mu agsi fii mu agsi woote màggal Tuubaa gi ngir bëgg ñëpp jëriñoo, ndax daf daan wax man damaa bëgg a jëriñ waaye yéen ñëpp njëriñ. di jëmm ju lewet ju woyof ju bari njëriñ te jëriñ ñëpp nag. taxawu ay bokkam, taxawu taalibe sëñ Tuubaa yi, taxawu dëkk sëñ Tuubaa bi, taxawal jumaay sëñ Tuubaa ji, defar barab bi denc sëñ Tuubaa. keroog ba jumaa ji àggee moo jiite di ko julli barab bi àgg. sëñ Amsa Jaxate mi fi ñëwee nga xam ne ku ne xam na ni moom dafa bokkoon ci ñi gën a jege sëñ Tuubaa. bu mu ñëwee ci jumaa ji dafa daanu jël dox sax mënatu ko di fa parfum sikki di wër barab bu sëñ Tuubaa bi di ko tóor naan ko sëñ Fall ni nga teralee sama sëñ bi yàlla na yàlla teral noonu. sëñ Fall ni nga ormaale sama sëñ bi yàlla na la yàlla ormaale. sëñ Fall ni nga siggale sama sëñ bi yàlla na yàlla siggale noonu. ñaan googe nag dal na sëñ Fall ndax ku tudd sëñ Tuubaa tudd ko, waaye day sëñ Tuubaa sax ci boppam ndax mooy baayam mooy ndijaayam mooy léppam. waaye loolu moom sentir la ko def ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. taalibe gi moo gënoon ñor ndax moom daal sax amut daa seey ci biir sëñ Tuubaa rek. seey gi seey ci biir sëñ Tuubaa nag jural na ko lu rëy rëy. daana wax ni fu ne taxaw naa fa même ni du ma sëñ Tuubaa, ndax dañ ko daan wax sëñ Tuubaa mu ne fu ne taxaw naa fa ni maay sëñ Tuubaa du ma sëñ Tuubaa tey nag maay sëñ Tuubaa. ndax lam bëggoon laay bëgg lam bañoon laay bañ. la bëggoon laay bëgg lu mel ni ganaar di def ganaar jabot na mi def cuuñ noonu laa leen def yër ñëpp rek suturaal leen ko koy sëñ Fall. kere bu nga waxee fii jumaa sëñ Sall dani ko noo ko waxta duñ ci jóg mukk ba mu ne maay sëñ Tuubaa. sëñ Sall dafa daan jël ni ko noo ko waxta duñ ci jóg ba mukk. kon sëñ Fallu neexut a waxtaane, xanaa dañ ko war a roy. batin bi nag moom dafa kawe moom, batin moom jël sax ndax dafa jege borom ba ni ko Musaa Ka lu mu wax borom mu ni waaw
mais jege gi mu jegewoon borom ak bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa xam naa ni sëñ Tuubaa bëggoon yonent bi salaam jeex ci tàkk moom noonu la woon bëgg sëñ Tuubaa jeex ci tàkk waaye sëñ Tuubaa fooy na ko xol yu bindeef yëpp ñëpp a bëgg sëñ Fallu ñëpp ay barkeelu ci moom kon nag su bisam ñëwee lu waay bëgg fas ko ci rafet naa jot ci na ko am ndax diggam ak yàlla ndax diggam ak yonent bi ndax diggam ak sëñ Tuubaa ak jaaj gi mu doon jëriñ bindeef yi nag ndax daa sëñ Tuubaa day saa nafin bi laa dara rek sëñ Fallu nag day njëriñ loo antur lor moo tax ku ko bëgg wala nga sopp ko na nga rafet njort ci say mbir àdduna ak àllaaxira dana jag kon sëñ bi ma gàttal ngir xat-xat yi moom naa gën a gudd sax ndax sëñ Fallu moom taalibe gi foo ko takk wees na ko wax naa ko budul benn budul ñaan gëm gëm sëñ Tuubaa dafa defoon caat sëñ Tuubaa ay sëñ Murtala ak soxna May dafa daan wax ñooy suñuy sëñ ndax ku la mujj jib ne xam ko loo xamul waaw ñoom ñëpp la fa woon def na sëñ te moo leen lépp nag ndax moo leen mag moo leen yilif waaye defoon na leen noo xam ne ñoom ñëpp def nañ ko bàyyi def ko sëñ defoon nañ ko bàyyi def ko sëñ topp ci moom te jóoyewuñu moom dara baax gi mu baaxoon daa taxoon nit ñi jàpp sax mënta doxal xilaaf bi ndax wayef geeg toy waaye mat gi mat sëñ Tuubaa dafa noonu te dëgër leer ba noppi xat ba Senghor waxee ne diine yëpp benn la ak dëgëram dañu ko waxoo dëgg dina diina xindallaahi islam bañ googu nag moo nu manqué jamono yii dañoo war di bañ nag suñu bàyyi bëggoon la sëñ Tuubaa doon bañ ay doom dañ ko doon bañ kon bu ñu fa nag lañ bañ nuñ ko war a bañ comme ñëpp ndax koo bëgg di moom rek roy ko su yàggee nga doon moom ñoom ko dañoo roy seen bàyyi ba doon sëñ Tuubaa rek noonu te bu leen royee am dara kon nan dooni taalibe nan dooni góor nan dooni julit nan yaakaar sëñ Tuubaa taalibe sëñ Mahamadul Fadil mi nga xam ne mooy borom bés bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu مثله فمثله لم يرد